xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xamee ni Diomaye daan nay dàq Ousmane Sonko ci bopp gouvernement bi loolu day réaction yi nag ma ngay gën di bari ci loolu yi ca Sen TV Maimouna Ndour Faye ginnaaw bi nga xamee ni dalal nañ ko moom mi daan dafay def jàngatam waaye daal di wax sax ci sur les 25 ministres yi nga xam ne ñoo bokkoon ci gouvernement boobee mu ni juróom ñooy des ci ministres yooyee bokk na ci ministre des affaires étrangères waaye général Birame Diop aussi mu ni bokk na ci ministres yi nga xam ni dañuy des di wéy di liggéey maanaam kenn du leen dàq dañu gàdde li nga xam ni moo di seen poste waaye ministre nag am na yeneen ministre yoo xam ne moom ñoom daan nañuy sax jot a def seen i zaaja ku ci mel ni ministre bi nga xam ni moo di Mabouba Diagne yor agriculture ak ku ci mel ni Déthié Fall ak yeneen ministre yoo xam ne moom ñoom ci yoppam dèjà daan nañuy def ay publication def seen i zaaja ak ñi nga xam ni ñoom lañ doon liggéeyal waaye ci loolee moom Maimouna Ndour Faye nag daal daan nay wax ci gouvernement bi nga xam ne moom la ñu war a taxawalaat ban gisin la ci am waaye ci loolu yi keneen ki nga xam ni daan na ci def ab jàngatam moom mii nag ba tey mu daal di def sax ni la zéro bilan de Sonko à la primature loolu yi maanaam Mamadou Sy Tounkara ci boppam jàpp na nag Sonko deful bilan ci primature bi le limogeage de Sonko kon loolu yi daan nay relancer le débat ci passage bi mu def ci primature bi le constat est sans appel malgré 2 années au pouvoir muy wax nag daal bilan bi nga xam ne am na ko ci boppam doyul muy wax ni il y a un véritable zéro bilan on peut constater l'absence de grandes réformes visibles mu ni amul benn chantier nag boo xam ne nag daal ab chantier la bu structuré emblématique aucune transformation majeure du quotidien des Sénégalais un diplomatique jugé et effacé une incapacité à attirer massivement les investissements promis mu ni nag sur le plan économique les constats sont encore plus amers dégradation de la notation souveraine du Sénégal, explosion de l'endettement, tension des trésoriers, retard de paiement, inquiétude des partenaires économiques et finances mun nag daal le climat social ci boppam nag loolu moom n'aurait jamais été réellement pacifié malgré les promesses de rupture et de réconciliation nationale. Sonko reste dans une logique permanente de confrontation politique sans réussir la transition entre discours d'opposition et culture de gouvernement. Son départ de la primature apparaît ainsi comme l'aveu d'un échec politique et économique majeur. Une réalité s'impose désormais, le mythe politique de l'opposant révolutionnaire s'est heurté à l'épreuve concrète du pouvoir et du bilan. loolu kon di kàddu yoo xam ni moom la daal di xamle moom Mamadou Sy Tounkara ci loolu kon nag daal ab débat bu yaatu daal di juddu ci ne gi nga xam ne Ousmane Sonko kon daal na koy jugee foofee te bopp li nga xam ni moo di premier ministre wala bopp chef du gouvernement ci loolu nag ñu bari di wax ndax perte na mandat député am wala perte ko ndax Ousmane Sonko dafay dellu ci assemblée nationale loolu nag mooy laaj bi nga xam ni kon moom la ñu bari di laaj Ousmane Sonko ndax am na possibilité wu dellu ci assemblée nationale loolu yi day ñenn ñi di wax ndax dafa démissionné woon ci ab vidéo boo xam ni dafa ñëw xamle woon dafa ñëw ngir déposer sa lettre de démission waaye ginnaaw ba tamit ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ci assemblée nationale li nga xam ne mooy Ousmane Sonko démissionné wul woon waaye dafa suspendre woon li nga xam ni moo di mandat wu député am loolu yëpp ay laaj la nag yoo xam ni dina leer ci kanam tuuti bu ñu xamee ban décision la jël ci wàllum politique ndax dafa pare pour retourner à l'assemblée nationale wala ndax moom ni dafay confirmer ni démission bi ñu doon wax daf ko defoon am déet abonné leen activer la cloche de notification te yeme vidéo bi jërë ngeen